أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke Borom Touba kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam si yéen ñuy bàyyi xel fii ci MK TV fii ci biir réew mi ak ci biir réew mi tey jii ñu ngi ci grande mosquée bu Touba di liggéey bu am solo bi nga xam si sëñ Mountakha Mbacké jaarale ko sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre moo ko joxoon ci waa daayira ji di Moukhaddamatoul Khidma mi yor mboolem li nga xam si moom mooy yëngu-yëngu jumaa ji ak organisation bi ak gestion bi tey jii nag ñu nekk ci wàccaay yi comme ni ngeen ko gisee rek muy exposition bu am solo exposition du Grand Magal de Touba daayira bi di ko organiser Moukhaddamatoul Khidma di ko ànd ak nag kuréel gi nga xam si moom mooy Az-Zumratul Mukhtar lil Udabaa'il Mouridina ñu gënoon koo xam sax ci AM muy association des écrivains de la Mouridiyya élite des hommes de lettres mourides jamono yi nga xam si Sëñ Mountakha Mbacké dippee na ko kon ak waa Rawdu Rayaahin muy kuréel gi nga xam si lépp li xam-xam ci yoonu murid rek ñoom lañ ko dénk dëpp ci jamono yi Serigne Saliou Mbacké ñooy ànd nag ñetti kuréel yooyu di fi def liggéey bu am solo boo xam si at yi yëpp ñu ko fi def ren ji nag muy yem ak mën naa ni édition 2026 muy exposition du Grand Magal de Touba ñetti kuréel yooyu di ko séq di ko amee fii nag ci jumaa ji mu nekk événement bu am solo boo xam si képp koo xam si day gëstu wala bokk muy taataan waxtaan ak lu jëm ci wàllum njàngalem Cheikhul Khadim bu dikkee rek dana ci dund ci wàllum ruux ak ci lépp lu jëm ci wàllum xam-xam bis boobu nag wala boog bis yooyu nag day diire ci le 15 safar incha allah lay tàmbali muy yem ak alxamis incha allah suba ak jàmm 30 juillet buñ jullee timis ba noppi rek wala jëm ko tey gee fii lañ fas yéenee na ñoo nag ubbi li nga xam si moom mooy exposition bi di ko ànd ak jëwriñu kuréel yooyu yëpp mboolem ñi nga xam si ñoo jiite kuréel yooyu danañ fi teew kilifa yu bëree bëri ubbi jotaay bi dana ak panel bi nga xam si rek sëñ Mbacké Dodj lañ ko tuddee mu nekk wax dëgg yàlla jàmbaar joo xam ne sëñ Saliou nee nañ sëñ Fallou Mbacké moo ko fi tegoon si jumaa ji mu doon superviser ci liggéey yu am solo kon nag loolu moom lañ fas yéenee amal incha allah ñu fas yéene ko ubbi 15 safar jeudi 30 juillet incha allah 2026 muy tëj nag le 19 wala le 20 safar yem ak 3 wala le 4 août ci teewaay di wala boog disponibilité sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi nga xam si moom mooy ñëw tëj liggéey bi nga xam si waa xidma doon nañ ko def waaye ñëwaale ci exposition bi nag gaaral lañ fi doon gaaral yooyu yëpp moom tëjaale exposition boobu teewaay kilifa yi nga xam si moom mooy mbooloo mii di Moukhaddamatoul Khidma ci njiital sëñ Afia Boussa naka noonu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Mountakha mi jiite kuréel gi di Az-Zumratul Mukhtar lil Udabaa'il Mouridina muy élite des hommes de lettres mourides ak teewaay sëñ Ahmadou Mbacké Bari mu jiite Rawdu Rayaahin wala moo ñi nga xam si ñoom la délégué ñu ci ànd ak waa Rawdu Rayaahin ñetti kuréel yooyu incha allah ñu ngeen ko gisee rek ñu ngi ci wàccaay yi incha allah képp ku fi ñëw dana fi gis téere yi nga xam si mool nañ ko te bind ko ci yoonu Mouride wala Cheikh Khadim ak njabootam muy kuréel googu nga xam si mooy élite des hommes de lettres mourides dana ko fi gaaral naka noonu waa Moukhaddamatoul Khidma exposition yu am solo ci liggéey jumaa ji historique bi nga xam si am na ak évolution étape de construction jumaa ji waaye mboolem ñi nga xam si dañuy nodd ci jumaa ji yooyu yëpp incha allah ren béral nañ leen ab exposition ak figure toutes les grandes figures mourides ak lépp yoo xam si laal na daayira Moukhaddamatoul Khidma seen i œuvre ak seen i réalisation naka noonu waa Rawdu Rayaahin ñoom it ku leen xam rek xam ni ay waxtaan yi am solo la ñuy def waaye tamit dañuy def li nga xam si moom mooy bind ay téere yi am solo ci wàllum murit ñoom it ku fi ñëw rek boo fi dikkee da nga gis téere yi nga xam si gaaral na ko lool Moukhaddamatoul Khidma tamit ñoom it dañuy xidma ci wàllum jumaa ji ak yeneen barab waaye tamit dañuy xidma tamit Cheikh Khadim ci wàllum bind ñoom it am na ay téere yu am solo yoo xam si conférence yi fi daan am rawat na ci weeru koor yi ñu mool di ko génnee di ko gaaral mbokki taalibe yi naka noonu nag dana am ay panel waaye ay waxtaan ay mbokki taalibe yoo xam si dana bind ay téere di ko fas yéene gaaral fii ci jumaa ji kon loolu moo nekk programme bi nga xam si moo fi am ren nag mu yemook 15 safar bi nga xam si mooy ubbite gi waa kuréel gi ne Az-Zumratul Mukhtar lil Udabaa'il Mouridina muy élite des hommes de lettres mourides fas nañ fi yéene def cérémonie de remise de prix mooy ñi nga xam si dañoo lancé woon grand prix littéraire Cheikh Ahmadou Bamba di ci primé mbokk taalibe yi nga xam si bind nañu ay téere te génneewuñ ko ñu am jury bu yaatoo yaatu buñ taxawal saytu seen i téere moo xam ci kàllaama arabe ak français naka noonu même ci wolof bi képp koo xam si yàlla def na ni ñoom moo jël raw gàdd yi prix yooyu dañ ko fas yéene jébbale ci cérémonie d'ouverture bi nga xam si moo yem ak 15 safar muy 30 juillet 2026 incha allah bu ñu jullee timis ba noppi kon loolu moo nekk programme bi di ñaan suñu borom àggaliñ ci ak jàmm di sant Serigne Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàgg fi loolu te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel télé bi di MK TV wala GMT TV di Grande Mosquée de Touba ak Moukhaddamatoul Khidma TV di leen ziar baax di leen ndokkeel ci bis maag bi nga xam ne moom la ñuy séntu muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi ñuy santale suñu boroom Cheikhna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu wa arda ñu ngi fii ci base bi nga xam ne moom la daayira Moukhaddamatoul Khidma di amale exposition bi
mooy benn maarat boo xam ne dañ fiy gaaral histoire jumaa ji fi mu tàmbalee ba fi mu toll ci jamono ji histoire yi nga xam ne moo ci gën a am solo ci tabaxu jumaa ji fi mu toll fi mu tàmbalee ba ak ñi nga xam ne ñoo jot a wuutu Cheikhna Ahmadul Khadim liñ ci xam ne mu liggéey nañ ko ci ba jamono ji ñu nekk nii loolu lañ fiy gaaral di ko ci daayira Muqaddamatul Xidma ci lañ saxaaf yi nga xam ne ñoom ñoo koy saytu ñooy saytu maarat bi di mooy exposition bi bii nag ren di 2026 1448 ñu koy ànd ak waa daayiratu Rawdu Rayaahiin nga xam ne daayira bi nga xam ne ay gëstukat lañ di ay bindkat di sàmm xam-xam ci yoon wi ñoom lañ koy àndal at yi yëpp ñu ànd ak ñoom lu néew ñeenti at wala juróomi at ñu ngi koy ànd ak ñoom ak di kaan tamit ñi nga xam ne Zumratul Muxtaaroona te tuddoon AIM te Cheikh Mouhamadoul Mountakha tuddee leen Zumratul Muxtaaroona bu yàggut ñoom tamit Cheikh Ahmadul Khadim moom suñu Mountakha jiite leen ak ñi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñooy bindkat yi nekk ci yoon wi ñoom itam association boobu tam ñoom itam dañuy ñëw di fi gaaral seeni téere yi nga xam ne jot nañ koo bind ci yoon wi wala ci aju ci sëriñ bi kon ñoom lañ ko àndal waaye li ci ëpp solo mooy daayira Muqaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoo koy amal di ci gaaral histoire jumaa ji ak ñi nga xam ne liggéey nañ ci jumaa ji rawatina ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikhna Ahmadul Khadim gi ren nag ñu dara jaale ko sëriñ Mor Doj muy ko ràññ ko ci liggéeyu jumaa ji jamono Cheikh Mouhamadoul Fadil nga xam ne suñu Fall moom la jénkoon liggéey bi ren ak dundam la ñuy gëstu tamit relation ak jumaa ji ak li nga liggéey yi am solo yi nga xam ne jot na ko def ci jumaa ji naka noonu tamit ñu tànn ab thème boo xam ne mooy chaque année dañuy tànn thème boo xam ne mooy thème exposition bi ren ñu tànn kuréel yi nga xam ne wala daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci yoon wi ak seen rôle bi nga xam ne moom am nañ ko ci tasaare njàngalam yoon wi rawatina jël ci exemple daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom nekk ci jumaa ji di ko saytu ren loolu mooy thème exposition bi nga xam ne moom la daayira Muqaddamatul Xidma di amal fii di ko ànd ak waa Zumratul Muxtaaroona ak Rawdu Rayaahiin ak ñi nga xam ne ñooy bindkat yi xam naa suba ci alxames ji ci buñ julee timis ba nag diggante timis ak gee incha allah ci la ñu war a def cérémonie ouverture bi mooy ibbi maarat bi ñu koy ànd ak kilifa yi ci njiital Cheikh Afiya Bousso al imam ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy invité ñëpp ci waa comité d'organisation màggal bi ak ci njabootu Cheikh Mor Doj ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel ren exposition bi ak thème yi nga xam ne am na tamit ay ci biir exposition bi tamit bu commencé 15 safar ci timis gi ba 20 safar wala 19 safar dañu am ay plateau ak ay mawduwaat ay téere yoo xam ne dañ ko fi gaaral di ko fay faram-fàccee di ko leeral yooyu yëpp ay jotaay yu xam-xam la yoo xam ne dañ ko ci leeral fii ci biir exposition bi ak ci biir studio bi kon ñoo ngi séntu ñëpp suba ci alxames ci 30 juillet buñ julee tamit ba noppi rek ci la ñuy ubbi exposition bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.